képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima. ay waxtu yu néew rek des ngir ñu amal màggalu Daaru Muxti édition 2023 di bés bi ñu màggal ak fàttaliku maam Cerno Ibrahima Faty borom Daaru Muxti dajam baak Serigne Touba ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul muy fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan mbokki taalibe yi bàyyi ko fu nekk ngir dëgmal dëkk bu tedd ba di Daaru Muxti fii ci Touba mbokki taalibe yi di wéy di dëgmal dëkk bu tedd ba di Daaru Muxti di fas yéene fekk bisu fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan di bis bi ñuy màggal ak fàttaliku maam Cerno Ibrahima Faty Mbacke ren jii jàpp ko àllarba le 8 mars 2023 dëppook fukki fan ak juróom ci weeru Saxbaan Mbacke Kadior TV moo leen di ñaanal màggaluk jàmm. maam Cerno Ibrahima Babulaay ayin xalaa xaali xalilillaay way jooyle leen masaana jaay lillaay ayin alaa faqdi xalilillaay maam Cerno Ibrahima Babulaay ayin xalaa xudbil waraasil jaay. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.